اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة. Sëriñ Tuubaa nee na jële nañ ci oustaz Abou Bakr mu ne fii wuute gi ci boroom xam-xam di wuute mooy alal ji nga xam ne dañ koy jële ci lu dul baytul maal bu dee réew moo ay jullit lañ loi diine àtteb diine di fa daw am na kees goo xam ne ni mooy keesu jullit ñi nga xam ne ci la ñu mën a dimbalee jullit ñee ci la ñuy defaree lépp loolu mooy baytul maal bañ ciy wuute kay mooy alal joo xam dañ koy jël ful baytul maal waaye bu dee alal joo xam ne nii ci baytul maal lañ koy jële moom loolu moom dagan na ka wooma la ka ñàkk yépp sañ nañ caa jël jox ko ngir fay ko ci mbir yu demee noonu loolu tamit kon mat naa leeral ndax bunt bi dafa xaw a sew lool. Sëriñ Tuubaa nee na Ibnu Hajar al Asqalaani wax na ci Sharhul Buxaari biñ tudde mooy bi nga xam ne Tabari yi moo ko def muy Fathul Baari. Ibnu Hajar moomu nag ci mazhabu imaamu Shaafi'i la bokkoon di boroom xam-xam bu mag nekk ku xóotaloon ci xam-xamu hadiis bokk ponkali muhaddisuun yi ci la bokkoon. kon moom moo def Fathul Baari boobu ñuy wax mu ci shara Sahihul Buxaari. am na téere bu mu def al isaabatu fi tamyiz asmaai sahaba muy wax ju wér ci ràññale turi sahaaba yi. am na téere bu mu def bu tudd tahzibu tahzib ak taqribu tahzib fi asmaai rijaalil hadis lisaanul mizaan ak yeneen nee na Ibnu Hajar al Asqalaani moom wax na ne nee na imaamu Tabari nee na mbooloom boroom xam-xam yi ñoom ñépp nee nañ kii àtte dagan na mu jël ñu koy fay dagan na ñu koy fay ci àtteem ndax àtte bi muy àtte nit ñi mooy tax du mën a dox ci yittey boppam kon daa war a regg. waaye nag boroom xam-xam yu njëkk ya ñaan salafu saale nee na am na ci ñoo xam ne dañ koo siboon waaye mësuñ koo araamal nag mësuñ koo araamal. imaamu Tabari yi moomu tamit mu sëriñ bi junj foofu ci boroom xam-xam yu màgg yi lañ bokkoon waaw bu def taalif yu bari ci wàllu diine. Sëriñ Tuubaa nee na Abu Bakril Karabisi wax na ne dagan na ci ki nga xam ne day àtte muy jël wërsëg ci àtteem. Abu Bakril Karabisi loolu la wax nee na nag loolu moom mbooloo ci boroom xam-xami saaba yi ak ñi nekk seen ginnaaw ñëpp wax nañ ko. boo xoolee dëkk yu mag yi lislaam yépp fiq boroom xam-xami fiq ya fa nekk yépp loolu lañ wax te nee na gisuma ci ku ci wuute ci seen biir ne kii àtte war nañ koo mën a fay. nee na kiñ naan Masruuq bokk na ci ñoom wax na ko. اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة
اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة